asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, seen mbokk imaam Abdou Mbaye fii ci Géejawaay Dakar marché bu bees mu leen di nuyu di ñaan yàlla na yàlla dolli jàmm. ñu fas yéene leen dégtal waxtaanu Miftah Mbaye ci téere bu mu doon firi muy téere Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy bi mu tuddee fa ilayka yam na Muhammad. téere boobu la oustaz Miftah Mbaye doon def tafsir. oustaz Miftah Mbaye moomu nag doom la ci imaam Abdou Mbaye mii di wax ak yéen, kon ñu bokk déglu oustaz Miftah moom itam mu barkeelu ci téere boobu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu àqate di leen baal di ñaan yàlla buur bi mu boole ñu jéggal. ñi am ndégte di am contentement bu baax it ci dalal gi ñu dalal ñu war a fiiri téereb Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bi mu tuddee fa ilayka yabna Muhammad di ci way turandoom xutbul Maktoum. mooy xasida bu nga xam ne bu yéeme la ndax mi ngi ko way ci deuxième arrestation bi ci biir prison bi ci la ko wayee. loolu rek tegtale na yéeme xasida gi. bu ko defee lañ waxoon ci laqad xaaji bu Cheikh Seydil Xaaji Maalik lañ ciy waxaat du suñu xam-xam moo àgg ci ñu war a firi téere bi wala suñu man-man waaye béggee seeni wax ak bànneexoo seeni wax rek moo ñu yóbbu ci ñu bëgg a nettali seeni wax waaye du xam-xam buñ àgg wala yëg-yëg bu nga xam ne dañ ciy àgg déedéet dañ koy def rek ngir barkeelu ci seeni wax ñoom ndax seeni wax leer la. bu ko defee nag mu ni bismillahi rrahmani rrahim fa ilayka yabna muhammadin naadaani siyamun tuxaqiqu jawhara al insani fa rakibtu naxwaka zahra kulli ajibatin min xikmatin wa malihati al awzani wa shawqu fiika wa himmati fi ragbati bi majahili al ayati qad qaadaani ma mantiqun illa wa duna taaquli ma ibratun illa wa duna bayaani fa tazawadat nafsi bi kulli badiatin wa badaa'i tabqa ala al azmani wa ra'aytu annaka li risalati xaamilun wa alimtu annaka ba'du sirru amaani haza nizamun fi lkitabi muqaddasun xat kalla gayruka anhu bil ityaani tabaqtahu wafqa zamani wa xukmihi wa azamtahu bi inayatin wa damaani. bu ko defee mu ni naadaani woonama ilayka jëm ci yow yabna Muhammadin yow doomu Muhammad bi fatxil miim yow doomu Muhammad woonama jëme ma ci yow lan moo ma woo mu ni siyamun ay jikko siyamun ay valeur yoo xam ne tu xaqiqu dañuy dëggal jawharal insaani dëgg doomu aadama te mooy jawharul insaan li tax ñuy wax doomu aadama yooyu laa seen nga làmbaayoo ko te mooy ay tedd ngay jikko loolu laa seen nga yor ko moomu loolu moo ma attiré jëme ma ci yow. bi loolu amee nag fa rakibtu ma war naxwaka jëm si ci yow zahra kulli ajibatin ci ginnaaw lépp lu yéeme lépp loo xam ni waruwaay wu yéeme la rek man Serigne Cheikh nekk naa ci gannaawam war ko ut si la. loolu nag min xikmatin moo xam-xamu xikam la wa malihatil awzaani ak lu ñu xoromali ay way may way ay way yu neex rek utal si la ngir bëgg nga recevoir ma. wa sawqun fiika wa himmati fi raxbati bi majahilil ayati xat qaadaani wa sawqun ak cofeel fiika ci yow mais ñëwit dama àndaale cofeel goo xam ne dama la ko ëmbal
wa himmati ak yitte teewul cofeel gi ni bari bari waaye yitte moom moo ko gàddu yitte joo xam ne fii raxbati nekk na ci li nga xam ne moom mooy xeemem ñaar yooyu xat xaadaa nii ñoo ma womat jaarale ma bi ma jaahilil ayaati ci sa àlli kawtii fi bi may ñëw nag maa mantiqun illa waduuna taaquli maa ibratun illa waduuna bayaani nee na maa mantiqun amul benn xam-xamul logique mooy xam-xamu wax illa waduuna taaquli lu dul yées na sama xellu maa ibratun amul benn xam-xam bu ñuy xalam mooy xam-xamu expression illa waduuna bayaani lu dul yées na sama leeral fa tazawadat nafsi bi kulli badiatin wa badaa'i tabqa ala al azmani nee na fa tazawadat yóbbulu na nafsi sama bakkan bi kulli badiatin ci bépp xam-xamu badia mooy xam-xam boo xam ne ka ko sos moo ko njëkk a sos nee na bàyyiwuma ci benn nee na wa badaa'i man samay kawtéef nag samay kéntaan tabqa dafay des alal azmani ci diiru jamono loolu moom jamono àtte na ko ba pare mu ni war a aytu annaka li risalati xaamilun wa alimtu annaka baadu sirru amaani war a aytu gis naa man Serigne Cheikh ma gis la yow sama turandoo ni annaka naka yow xaamilun yaay aji yanu xaamilun yaay aji gàddu li risalati ñeel mission bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mission bi nga xam ne moom la yonent bi gàddu woon jëmmu jëmoo dem waaye mission bi moom fi la des kim ko bàyyee nag mooy yow wa alimtu ma xamit ni annaka naka yow baadu gannaaw ga sirru amaani yaay secret li nga xam ne mooy kóolute sécurité ci yow lay dox haza nizamun fi lkitaabi muqaddasun xat kalla xayruka anhu bil ityaan nee na haza loolu nag te mooy mission boobu nizamun ab programme la ab organisation la boo xam ne fii kitaab bi nekk na ci téere muqaddasun ba di ba ñu sellal moom moo ko tëral moom risaala googu loolu nag xatkal la lott na xayru ko ku dul yow Seydina Cheikh bil idyaani ci dikkee an ci moom ku dul yow mënu ko woon a dikkee moo tax ñu teg ko fi lu yàgg doon xaar borom ba nga ñëw ñu door a xam ne yaa ko war a gàddu ñu yan la ko biñ la ko yenee it gàcceeloo ñi nga xam ne ñoo la ko yenoon moo tax mu ni tabaqtahu wafqa zamani wa xukmihi wa azamtahu bi inaayatin wa damani tabaqtahu doxal nga ko mooy appliqué nga ko wafqa zamanin mu méngoo ak li nga xam ne mooy jamono doxal nga ko mu méngoo ak jamono net wa xukmihi ak atey jamono te it wa azamtahu nga ñoŋal ko bi inaayatin ci jagle wa damanin ak garanté te mooy nga garanté ko daal di koy teg ci sécurité boo xam ne yàqul tan mënatu caa yàq mu ni faka annaka al furqan fi ijaasihi xaqan wa fi l idaahi lil furqan faka annama xtalatat bi ruuxika kulliha ayatuhu fadlan min arrahmani wa jacalta dunya alalamina saqiqatan li jannati al ulya bi kulli maani haasihi li tarbiya wa tilka li raaxa maanahuma fi lxayri wal ixsaani wa abayta diina doxfi la mustakbiran wa rafacta chehna diini bil imaani lawlaaka ma zaharat lana asmaa'uhu ramzan li kulli xaqiqatin wa kiyaani baa'un tasirun tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta musayidi bunyaani ma nuqtatu tawxidi qablu bi xussiha ma bastatu lxatti majidi saani tuwiyat bi tawratil kalimi wa wuriyat bi makaminil injili li ruhbani wa ata biha sab'ul masani ashuman bi xurufiha xizdan li sab'i masani fa gada biha linnaasi kullu masalihin tu'ta bila ajisin wala idmani nee na yow daal sama turandoo dafa mel ne ki rek yaay alquran ci sotti parce que annaka dafa mel ne ki yow daal alfurqaanu yaay alquran fi ijaasihi ci lottal gi mu lottaloon bulaxaaw yi moom alquran lottal gi nga xam ne lottaloon na ko bulaxaaw yi nee na yow noonu nga lottalee boole mbindee fi kenn xamul fuñ la war a classé ni nga xamee ni alquran bi mu ñëwee daf fi fekkoon ay way ak ay xutba ak ay sajon
yooyu la arab daan bàkkoo ku la ci man du sa moroom. alxuraan ñëw moom jéggi yooyu yëpp du way du xutba du sajon xamuñu fuñ koy classe yéemu googu ñu yéemoon ci alxuraan yow it ba nga ne cëpp ci biir gaa yi noonu la ñu yéemoo ndax yi nga làmbaa yoo xamuñu fuñ lay classe xaqan ca dëgg-dëgg. wa fil idaaxi bu fekkee ci leeral nag lil furqaan yi ñel na furqaan bu fekkee ni ngay leeralee alxuraan nag moom dafa mel ni ki moom yow jëmmi alxuraan nga jon xani da ngaa taxaw ndax ni ngay leeralee alxuraan ndax alxuraan ni nga koy firee dafa mel ni nit yi ñu njëkk déggee wuñu woon noonu alxuraan te bi nga ko firee ba demit bàyyi ko fi dafa mel ni heure bu jamono dikkee day làng ak yow du la nangoo jiitu waaw loolu moom ñu yéem ci yow ba mel ni jëmm ji alxuraan la waaye boo koy firi dafa mel ni alxuraan da lay giide loolu moo ñu jaaxal. je pense que li waral loolu mooy moom bi muy firi alxuraan dafa consulter texte yi introduire phénomènes yi moom li Serigne Cheikh doon wax introduire li nga xam ne mooy phénomènes yi te mooy l'espace et le temps yooyu boo leen tàggoo ba xam li jamono laaj boo firi alxuraan jamono dootu la ñemee raw à chaque fois balaa def moom jamono dalay tàggu ba xam foo toll loolu moom moo tax bi ngay firi alxuraan dafa mel ni alxuraan moom ci boppam dafa mel ne moo la doon wax naan lii ak bii moo tax ma wàcc mu ni faka anna maxtalatat bi ruuxika kulliha ayatuhu fadlan min arrahman faka anna maxtalatat dafa mel ne ki dafa jaxasoo moom alxuraan ayatuhu ak ayam yi bi ruuxika ci sa ruux gi kulliha lépp dafa mel ni alxuraan dañ ko jël rek mélangé ko ak li nga xam ne mooy sa ruux gi loo wax muy alxuraan loolu nag fadlan muy ngëneel min arrahman yi bu bàyyi ko ci yàlla nga xam ne yàlla moo koy yënkeewal ku ko neex ndax yu'til hikmata man yashaaw mu ni ko wajjaalta def nga yow sama turandoo dunyal alamin àdduna bu mbindee fi def nga ko saqiqatan muy doomu ndey muy copain lil jannati ñal àjjana al ulya ba aji kawe fexe nga ba seexali leen ñoom ñaar te mooy alaxira ak àdduna fexe nga ba li gaa yi war a dund alaxira ñu commencé ko fii al ulya bay aji kawe bi kulli maanin ci bépp maana mooy bépp sens rek fexe nga ba li gaa yi war a dundee fële ñu commencé koo dundee fii waaye nag bokkuñu ñoom ñaar ndax haadihi li tarbiya wa tilka li raaxa maanaahuma fi l xayri wal ihsaan nee na haadihi adduna bii ñu nekk moom li tarbiyati bi ñen na tarbiyati muy liggéey wa tilka bële nag moom li raaxatin ngir noflaay rek la waaw maanaahuma ñoom seen maanaa boo ko boolee ñoom ñaar fi l xayri day nekk ci yiw wal ihsaan ak rafetal waaw def njëkk fii boo demee ñu fayle fale ak rafetal neen loolu rek moom la ñuy doxee ñoom ñaar mu ni yow sama turandoo nag wa abayta diina dox fi te la mustakbiran wa rafaata shahna diine bil iman yi nee na ko wa abayta bañ nga diina dox fi diine bu doye di diine boo nga xam ne dafa doye di wala kuy wootee diine ba pare doye di nee na yow daal loolu bañ nga ko te nag bi nga ko bañee la mustakbiran du jaageen rëy rëylu defoo ko ngir rëy rëylu déedéet wa rafaata yëkkati nga shahna diine mbirum diine waaw personnalité bi diine yëkkati nga ko tegaat ko bil iman di ci ngëm nga sàngaat diine mbubbum valeur ku jàkkaarloo moom xam ni kii diine la al islam mu ni yow sama turandoo lawlaaka ma zaharat lana asma'uhu ramzan li kulli haqiqatin wa kiyaanin nee na lawlaaka burul woon yow ma zaharat du feeñ lanaa ñel ñu asma'uhu turam yi moom yàlla ramzan mbir moom muy symbole li kulli haqiqatin ñel bépp réalité wa kiyaanin ak bépp nekk teef nga xam lépp luy yëngatu luy marché rek ci tur yooyu lay marché nee na budul woon ak yow duñ xam tur yooyu ndax tur bu nekk ak la muy dox tur bu nekk ak la muy yëngatu mu ni secret boobu làmbaayoo tur yi nag baa un la tasirun tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta musayidil bunyaan nee na baa un baa ngi nii boo xam ni tasiru dafay dox tanaqulan ci toxu te wa bi sayriha ci doxam googu nag waladat la juree xutuuta musayidil bunyaani nee na rëddi li nga xam ni moom la ñu dëgëralee tabax yi nee na lu taxaw ci kaw baa boobu la taxaw baa bi mooy plan bi
mooy plan bi nga xam ne moom lañ tracé lépp lu ñu taxawal. mu ni ma nuqtatu tawxid qablu bi xussiha ma bastatul xatti madidu saani nee na baagi bi nga cappee mu nekk di tomb dara dawagul mu nekk di tomb lan la woon moom bi nga cappee rek mu nekk di tomb te dawalagoo dara bàyyeekoogul ci baagi nee na baagi lan la woon ma nuqtatu tawxid ana lan mooy tombu tawxid boobu qablu ci la njëkk bi xussiha ci ba mu nekkee ci tàgg ma te kenn tojtalugo nga xam ne pare nga teg bindagoo dara. ak it ma bastatul xatti ana lan mooy tàllalu rëdd bi nga cappee it bi nga dawee commencé bind rëddu ñaareel boobu ma di sànni yoonu ñaareel bind boobu nga bindaat ci yoonu ñaareel woon it lan la représenté moom ci biir baagi muy ñaari question yoo nga xam ni réponse am du man mi wax maa ko yor ñu déglu moom li mu ci wax mu ni tuwiyat bi tawraatil kalimi wa wuriyat bi makaaminil injili ruhbaani nee na secret boobu tuwiyat lemeef na ko mooy taxañeef na ko woon bi tawraatil kalimi nee na ci tawreetu Isa bi muy ñëw ëndaale woon na ko waaye nag heure am moo jotagul woon wa wuriyat te nëbbeef ko bi makaaminil injili nee na ci lu ñu dégg nga li ruhbaani ñal bi makaaminil injili nee na ci lu ñu nëbbi labbe yi wala bokk wa wuriyat te suturaaleef ko mooy te nëbbeef ko li ruhbaani ñal labbe yi bi makaaminil injili nee na ci lu ñu nëbbi injil bi injil di ñëw it moom it dëxañoon nañ ko ci biir ci la labbe yi xëy di xalaat ba seen bopp yi bëgg a toj te mënuñu koo trouver ndax bi muy ñëw àndaale woon na ko mbooleem ku ñëw rek àndaale woon nga tomb li nga xam ne mooy tawxid boobu waaye comme que application am jotagul woon moo tax kenn du ko mën a trouver léegi nag bi nga xamee ni heure am jot na ñu war koo trouver mu ni wa ata biha sab'ul masani ashuman bi xurufiha xifdan li sab'il masani nee na wa ata dikkee na nag biha ci moom sab'ul masani fatihatul kitab moo ko dikkee bi xurufiha ànd ak i xarafam ashuman muy ay cër xifdan dégg wattu li sab'il masani ñel alquran muy garanté alquran lépp ñu dëxañ ko ci mooy li nga déggoon mu lay leeral moom ci boppam ni la alquran lépp ba mu daj nee na ñu ngi ko dëxañ ci biir fatiha jëlaat fatiha ak li muy rëy rëy dëxañ ko ci biir bismillahi arrahmani rahim nee na bismillahi arrahmani rahim ak li muy rëy rëy moom it ñu jël ko lépp dëxañ ko ci biir baagi kon moom leeral na ko da bëgg a wax ni rek baaw tawxid boobu lu yëngatu ci àdduna wala mu taxaw ci àdduna wala ñu koy teg bët ci àdduna ci sababu baa googu la amee bi loolu amee nag fa xadaa biha linnaasi kullu masalihin tuuta bi la ajisin wala itmaan ndax heure am jot na xam nga ñu ñële labbe yi li tax ñu ci doon sonn daj ci lu ne te mënuñ ci woon a jot heure am moo jotagul moo tax bi heure bi jotee tuuti ngay def am lu bari moo tax mu ni fa xadaa mujj biha ci moom li naa si ñel nit ñi kullu masalihin bépp yiw bépp tedd nga tuutaa ñu leen koy jox bi la aj sin ci lu lott wala idmaani du jaageen li nga xam ne moom mooy toog ba say tànk nagam waaw du jaageen tayal du jaageen nga yëngatu ba tayal di décourage bi bàyyi déedéet lu ndaw ngay def rek laataa ngay yokkat jot si jëf ndax këram jot na waaw fakka an umana u nahjika umana u nahjika fi taaddudi saayihim umana u hadal alamin jusman muy tagg Seydina Cheikh na ni ko yow umana u nahjika sa kilifa yi ngir mi fi taaddudi saayihim ànd ak limuk seeni jëf ñi nekk lii ñi nekk lee ñi nekk ay sëriñ daara ñi nekk ay ingénieur ñi nekk ay professeur ñi nekk ay maçon ñi nekk ay commerçant noonu ñu wuutee ci seen yëngatuwaay teewul umana u hadal alami ñooy njiitu li nga xam ne moom mooy àdduna bi al jusmaani bay ko jug jëm te mooy àdduna bi nga xam ne ci lañ nekk li koy doxali ci ñoom la ne ba léegi waaw tarbiya la nga leen ci himma ak ci xaal ba ñaari côté yëpp ñu mën fa fakka annahum fi zikri wal adabi allazi fi zikri min mala'i sama ruhani ñu ne fakka annahum dafa mel ne que ñoom daal sa gaa yi ngir mi dafa mel ne que ñoom daal fi zikri ci waxtu zikkar wal adabi ak teggin ba nga xam ni
wal adabi ak teggin allazi ba nga xam ne fi zikri moom la ñuy àndal ci zikir dafa mel ne boo ko seetantalee dëgg daal min malaay sama ñi ngi bokk ci mbooloom waa asamaan ak ruuxaan yi koy ko jóg ruux ñi nga xam ne ñoom jusmaan yi doxul ci ñoom waaye ruuxaan yi moo fay dox dafa mel ne que ñoom daal foofu la ñuy bokk boo leen fekkee ci suuf ñooy jiite jusmaan yi mais boo leen fekk buñ toxoo ba dem rek da nga naan xanaa ñi ñoom ci ruuxaan yi lañ dëkkoon ndax nañ méngoo ak ñoom ci jëfin ak ci doxalin waaw loolu Seydina Cheikh moo ko yeree njaboot gi wa ka annahum waxta nashaati li ahlihim wa li qawmihim bi wazifati sultaan nee na wa ka annahum dafa mel ni que ñoom daal waxta nashaati ci waxtu cawarte mooy waxtu activité ñu war a yëngatu li ahlihim ñeel seeni ñoñ wa li qawmihim ak ñeel seenu nit ñu war a yëngatu luy jariñ seenu nit ak jariñ seenu ñoñ dafa mel ni boo leen fekkee ci loolu daal bi wazifati sultaan dafa mel ni dañu nekk ci fonction wu buur dafa mel dañ leen rek yéen a jiite àdduna waaw dafa mel dañ leen ne yéen bu ngeen taxawee rek àdduna dootul dox noonu la ñuy doxee dara duñ nangu mu tardé dara duñ ko bàyyi ñu ni ko ndax taaliba cheikh yi ñëpp ñoom ñoo mel ni mu ni ila sarazima yajhaluuna xaqaiqan li diini aw yabghuuna xukmal jaani mu ni ila sarazima ndree ay benn yoo xam ne ñoom yajhaluuna danañu réeree xaqaiqan dëgg-dëgg yi li diini ñeel diini li diina làmbaayoo dëgg faat na leen mooy réer na leen ñoom xamuñu réalité diini aw yabghuuna jëm ba ñuy sàkk sa xukmal jaani atte aji tooñ ñu dem sax bàyyi li nga xam ne moo leen waroon di def lu leen waru mu ñu ni ko mais ñooñu xanaa dañoo nekkul ci biir tarixa bi wa ilaa boog li waa tarixa bi digle ñoom dañ caa nekkul mu ni fa naam yu adduuna al awamira mais xaflatan wa yarawna kulla al xayri fi l udwaan fa naam waaw dëgg ñu ngi ci biir tarixa bi ñu ngi digle ñu ngi def tamit li waa tarixa bi digle yu adduuna dañuy joxe al awamira ndigal yi waaye xaflatan ci sàggan lañ koy def loo leen wax dat ba day paase ñu door koo def bu dee julli waxtu wa day paase ñu door koo def bu fekkee ni wasifa la waxtu wa day paase ñu door koo def lépp lu ñuy def ci sàggante lañ koy def duñ ko def mukk ci li nga xam ne moom mooy temps ba mu war wa yaraw na dañuy fasit dañuy gis ni kullal xayri wépp yiw fil udwaan mi nga amee ci noone jàpp nañ ni ku noonoowul ak nit loo ñàkk moo la ko xañ waaw ku jegewul rek loo ñàkk ka jege la ko xañ ñoom loolu rek la ñuy jàpp ila rijalan yaddauna taqayudan lakin bi ahdi nafsi wa seytaan ila rijalan ak ndree ay góor yoo xam ne ñoom yaddauna ñoom it dañuy woote ñu taqayudan tënku nañ ci ngiru Cheikh na Tidiane waaye lakin li fi nekk boo gëstoo piir di nga xam ne bi ahdi nafsi ci seen këll rek bakkal la ñu tënku wa seytaan ak seytaan waaye nekkul ni ci seen këll rek li nga xam ne moom mooy tarixa lañ tënk déedéet ña nga topp seen bànneexi bakkan ak la seytaane bëgg xanaa ñooñu jàpp ñu tarixa bi mu ni kay axasu sukk nañ ci kanamu góor yàlla mu jox leen tarixa bi laakin li fi nekk nag laa li xul seen du jàggeen jikko taaxirin bu laab dañ koo jàppewul ak jikko ju laab wa ataw dikk nañ ànd ak gaa yëpp waaye walaakin li fi nekk laa li xal bin du jàggeen xol xaanin buy aji sell te gi waroon a am ci xol bi moom moo ci amul moo tax it bañ ko jàppee du leen jëriñ dara ñu ni mais noonu lañ leen di bàyyi rek mais ñi ngi ci biir groupe bi léegi nag mu ni inna al xayaata taudduhum ka ziyaada lil xamli fi maana min an nuqsaan inna al xayaata naka dund gi taudduhum da leen di compter mooy da leen di lim rek ka ziyaadatu ñu mel ne que lu dolleeku li xam lin ñeel sës ku ne xam na ni moom boo taxañee ba yanu fooku ay mbuusa ki bant yu ndaw taq ca noonu la demee rek noonu la leen di compter ñu jàpp ni ñooy bant yu ndaw yi ak mbuus yi nga xam ne ñoo topp ca saywa waaye nag bokkuñ ci saywa fii maanaam bu fekkee dañoo xool ci réalité nag moom dina noxtaane ñu ngi ci wàññeeku ñoom bokkuñ ci biir groupe bi ñu ne ko ñooñ ñooy ñan mu ni fa humul ula yatajawwaluuna bitalatan wa yulattixuuna maxaarimal ixwaan nee na fa hum ñoom al ula ñooy ña nga xam ne yatajawwaluuna danañu wër rek bitalatan ci chômage mooy amuñ benn liggéey bitalatan ci neen wa yulattixuuna ñuy taqal maxaarimal ixwaan yi nee na ormay gor yi dañu ormali gor yi ñu di ko taqal fekk gor set wecc ñu di ko tuumal wa yubajjiluuna al agniyaa li ghinaahum wa yuharibuuna a'immata ridwaan
wa yubajjiluna te dañuy màggalit al agniya away womal li ginaahumu ngir seenu womal foo leen fekk richance yi rek la ñuy àndal wa yuxaaribuuna ñuy xeex ak a'immati ridwaan yi nee na njiit ñi yàlla gërëm njiit ñi nga xam ne yàlla gërëm na leen jiital leen foo leen fekk ñoom la ñuy opposé haza wa inni la uxaalifuhum sukan huwa fil iradati nag nashatul akwan mu xuus ci mbir mi nag ba mel ni ku yëgaat boppam jàjjaat boppam mi haza mbir maa ngi nag li ma wax li lépp wa inni ànd ak naka man Seydina Cheikh xam naa ne laa uxaalifu wuutew maa ko onsuran nee na mbir mi nga xam ne moom moo bind doomu aadama mbirum ki bind doomu aadama wuutew ma ak li nga xam ne moom mooy baaxam kooku nga loolu nga xam ne xoo moom fil iradati ci nameel nashatul akwaani mooy sosuf li nga xam ne mooy nekkteef yi ki nga xam ne moo sos nekkteef yi dawal ay nameelam ci ñoom ñii mel nii ñii mel ne nee na wuutew ma ak loolu laa wala takrima kuntu mu'aridan hatta axuuda al yawma fi zazax wallahi du loolu laa mukk laa giñ naa ko ci yàlla du loolu wala takrima du jaageen teral gi yàlla teral jaamit kuntu laa nekk mu'aridan di ko gàllankoor wala di ko jéem a opposé déedéet ba tax may wax lii déedéet mukk hatta axuuda ba tax may xuus al yawma tey fi zazax min ci mi la mbir mukk teraanga ji yàlla teral jaam nekkul ni moom lay opposé ba tax may wax lii ci nit waaye nag lakin na ni law kuntu fazan jaafiyan ahwal makarima fi safari lakin na nii li fi nekk law kuntu bu ma nekkoon man Serigne Cheikh fazan di ko wow xol jaafiyan di ko beccingal kon bu ñu waxee lii ci man du ma metti waaye man ahwa damaa sopp rek al makarima tedd ngay jikko yi damaa sopp jikko ju tedd ak jikko ju baax fi safa in janaanin ci selluk li nga xam ne mooy xol lii rek a waral loolu waaye du jaagee ni li yàlla tabaxee jaamam ma ñëw di ko opposé déedéet wala qad wulitu wali ridan di wiladati fi manhaji tijaani wali annani summitu min amrin bihi fa jazal ilahu fatan bihi samani sawqi ilayhi xazanatun min fadlihi wa sawqu an kulli lwara agnaani wa tasawufi li maqaami ahli xuzuzihi wa tawassuqi bi qawaacidi al arkaani la xassati an mawridihi tazuduni wala awla al jarimatu taqtadi xusraani afnaytu asbaab al xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaa'il al irfaani qad intaha kullu li xallin waaxidin min an utaalibahu bi kulli amaani nee na wala qad wulitu jureef na ma man Serigne Cheikh te wali ñeel na ma it ridan d'accord bi wilaadati ci sama juddu di wilaadati ngir sama juddu fii manhaji tijaani ci ngiru Cheikh na Tijaan juddu gi ma juddu d'accord naa ci lu tax mu ni ngir juddu gi ma juddu ci ngiru Cheikh na Tijaan wali ànd na nii ngir naka man summitu tuddeef na ma min amrin bihi ci Cheikh min amrin ci ndigal lu bàyyi ko ci moom man Seydina Cheikh lañ ma tuddee te loolu déclaration la boo xam ne ci moom la bàyyi ko kon nag fa jasa yàlla na fay al ilahu yàlla fattan cam sa nga xam ne sàmmaan ni tuddee na ma bihi ci Cheikh ki nga xam ne bi ma juddoo moo wéyal ndigal loolee tuddee ma Seydina Cheikh te mooy Serigne Babacar Sy nee na kooku yàlla na ko yàlla fay nee na sawqi sama cofeel ilayhi jëm ci Cheikh nee na kooku xisaanatun ndàmb la mooy ab seg la ab trésor la min fadlihi ci ngëneelu Cheikh wa sawqu sama cofeel moom it ax naa ni doy na ma an kullil wara walis bépp ñu def cofeel gi ma am ci Seydina Cheikh doy na ma ku ma ñàkk rek jëlal mooy la borom Ibnu Bari di waxul nee na bu amee fasam weeg jaaseen bi ku mu ñàkk baax na waaye Seydina Cheikh nee na man bu ma amee almaktum ku ma ñàkkit baax na jëlal dégg nga nee na wa tasawufi li maqaami ahli xusuusi wa tasawufi ak sama sëpp li maqaami ahli xusuusihi ñeel maqaama ñooñ cëram nee na sëpp gi ma sëpp maqaama gaa yi seex yi ba jàkkaarloog moom nee na loolu liy doy na ma wa tawassuqi ak sama dëgërlu bi qawaidil arkaani nee na ci pieds li nga xam ne mooy ponk bi nee na ni ma taxawee ba taxaw ba tiim pieds ku nekk ma xam la nga séddu na mu toll nee na loolu it doy na ma ndax jagleel yàlla ci moom a ko jagleel la xasati an mawridayhi tasudduni wala awlal jarimat taqtadi xusraani
nee na laa xasati déet sama tilim wala sama woyof te zuudu nii di ma dàkku an mawri day walif ci ñaari rootuwaayam nee na ala kulli xaal ci biir rawdu Seydina Cheikh di nga ma fekk ma fay doxantu ci diggante al maktum ak al maxtum fokk di nga ma fekk wala nga fekk ma ci diggante rawdu ahmadiya ak muhammadiya ma di fa doxantu ak lu ma woyof oyof ak lu ma tilim tilim duñ ma fa jëlee awlal jarima wala déet crime déet tooñaange gu ma def xusraan yi di waral tax di atti xusraan yi sama perte déedéet nee na def crime ci biir tool bi nee na tax ñu ni ma génnal déedéet ndax inaaya la bu ko fàtte nee na nag af naytu asbaabal xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaa'il irfan bi may dem sama turandoo af naytu jeexal naa asbaabal xayaati mbooleem sababit yiy tax dund neex ma jeexal ko nag dirasatan ci njàng waaw dirasatan ci njàng waaw xeex dëgg la man moom góor xam nga dañuy wax naan dañ koo sol xam-xamam bu bari li mu xam ni nit mënu koo jàng nangam jeex na af naytu asbaabal xayaati ci nan Seydina Cheikh mooy dirasatan ci njàng laa ko def kenn soluma ko dama ko jàng fa balawtu ma nattu kulla wasaa'il irfani bépp jot li ko waayu xam-xam fu waay war a dëggu tànkam ngir xam nee na man dëgg naa fa sama tànk ngir xam ba xam loola dajale yëpp mbooleem faculté yi ma jaar fa dajale ko te yëpp waaye teewul bi ma àggee ba jàkkaarloo góor gi xam naa ni yooyu yëpp du jëriñ waaw jot li ko waaye la bu am solo nag waaye du jëriñ li am solo rek mooy tënku ci moom moo tax mu ni waqaddintaha kullun li xalli waxidin min an utalibahu bi kulli amaani waqaddintaha daytul na kullun képp ci yooyu ma yoroon li xallin ñeel ab solution waxidin bu di benn solution bu dul lenn lu dul min an utalibahu ci ba ma sàkkoot ka bi kulli amaanin ci bépp li nga xam ne mooy mébét bépp place boo nga xam ne Seydina Cheikh war nañ ko faa yaakaar rek nee na naa ko fa dawal mission wala naa ko fa utali mission lii rek laa xam ne mooy li may jëriñ moo taxit noonu la ko defee أبرد الجو تكريم على قبلي لما رأينا في جانب السيارة سر القلوب وشد طاب للكرم فطابت الطقس والأشجار ناظرة وأبرد الجو تكريما على قدم فقبل الأهل والأحباب للفرح استبشر الكل يا بشرى